temps yi jur nañ ko mais dama bëgg ñu taxaw ci li nga xam ne moom la l'actuel président de l'Assemblée wax muy Ousmane Sonko wax ko ca sortie bi mu def France 24 di ñu wax ni dette cachée bi moment bi mu koy wax booba simple premier ministre la woon en plus doon wax ci li nga xam ne moom moo nekk chef de parti politique te amul woon tous les leviers pour mën a wax dette bi alors bu ñu demee ba un premier ministre le chef de l'administration toog ak son gouvernement di wax amul document est-ce que kooku vraiment am na droit à la parole beneen bi des mu jël Sénégal doo ko ci benn naufrage économique actuellement depuis 2 ans ñu ngi ci ay jafe-jafe bailleurs yi partenaires yi ñëpp daw nañ te moom moo ñu ko yóbbee lan la justice di xaar ci wàllu woowu. xam nga haute trahison la. haute trahison. naa la wax lii xam lu mu wax nit ñi bu ñu seppatalee wax ji xóotal ko. loolu mooy ba ma koy wax maa ko tey li mu wax boo ko xóotalee wax ji mooy maa ko tey parce que dafa ni aw ma levier yi. mooy aw ma woon jumtukaay wax loola levier mooy jumtukaay. d'accord même oto sax booy dawal manuel dafa am levier. jumtukaay yi ban ma boobu ngay yëngal pour oto bi mën a daw jumtukaay yi mu ne aw ma ko woon comme amoo ko woon amoo waroo woon a wax. te xamoon na ni amu ko xanaa nangu nga wax jooju. mu waxaat ni. ba ma koy wax je le disais en tant que chef de parti du loolu la wax. chef de parti waaw. non loolu la wax. ce que veut dire que donc man en tant que chef de parti bàyyil ma sos ay wax ju may arrangé man quelles que soient les conséquences. moo ko wax non. kon moo ko tey mais ba pare mu ni ma interpréter. en matière d'économie y a pas d'interprétation c'est des chiffres. yow li ngay wax lu war a am la wala amul soit téléphone nga may wax wala amul téléphone lu ñu fay interpréter dafa amul. lu ñu fay joxe opinion sama opinion sax la wax opinion amul foofu. je me rectifie parce que opinion la wax. donc soit am na soit amul te il n'a jamais précisé lan mooy dette cachée man keroog bi mu ko waxee je vais te dire une chose. je veux pas mu mel na damay damu wala dara. su ma juumul maa jëkk a dem ci télévision ñoo toog ni ko waxoo dëgg. dette cachée amul. vidéo yaa ngi fi ñu ko amul. déggoo ma de. ma ni amul démontrer lu tax amul parce que man nii wax ak yow damaa jàngale économie jàngale comptabilité jàngale finance kon war na ma xam loolu. normalement. bu ma ko xamul kon ñu war maa jàpp yóbbu ma feneen parce que lu ma xam laa doon dama ko jàngale. fii bëri na kilifa yi ñu fiy tudd yoo xam man mi maa leen jàngal. ok mais ma pose question. mais Sénégal man des fois damay toog du ma comprendre daal léegi ma dégg intervention yi daf ñoo nax. kii naxu leen waa ji. naxul leen. lu mu def ko. li mu bëgg la wax ngeen dëpp ko nopp. moom kot te faalewu leen keneen parce que ba muy wax maa ngi wax keneen di wax. non mais dette cachée mais lan moo tax yow benn nit rek muy wax nga ni ko yow laay déglu mais man soo ma waxee mais bàyyil xel ñeneen ñi. parce que man lu ma mës a toog teg ko ci dama koy démontrer ba mu leer nañ am na ñoo xam ca lañ yeewoo woo ma ba ca ma message ñi ma li nga wax lu leer la mais boru état kenn mënu ko nëbb ci àdduna am na fu ma waxee ba ni États-Unis sax mënu ko. waaw ba pare mu il a le toupet dem assemblée ni képp ku taxaw wax ni dette cachée amul daan la tëj. il a dit oui ou non. si il a dit. waaw léegi dem na ba ñëw na taxaw wane ni loola amul dama doon wax lu ma neex aw ma levier bi dama nekkoon ba yilif kilifa ta parti gannaaw menacé woon na tëj bu doon gor wala muy nitu dignité. xam lu muy def waxu ba ci procureur ni ko jàpp ma tëj ma parce que maa menacé woon tëj. ci wax ji bu dul loolu ñaar rek a fi ne. mu dem taxaw bu doon gor laa wax de parce que man su ma ko waxee def lu mel noonu damay wax ne leen procureur loo ci xalaat parce que maa ko waxoon. mais procureur lu muy xaar aussi ci woo ko. vraiment il n'est pas inquiété de moom. xam nga loolu lan la procureur ñaata yoon la tëj nit ci diffusion de fausses nouvelles. non seulement crime la parce que bi mu ko waxee conséquence bi mu am moo ñu topp ba fii may wax ak yow ci économie bi dafa màbb économie bi léegi ma waxaat la leen il l'a fait délibérément j'ai toujours dit
xaw ma nit ñi dañ ma gëm wala duñ ma gëm kooku c'est man li ma xam waxuma la lu ma toog di ko inventé li ma xam laa lay wax. Il est venu pour détruire le pays. Ah bon, Ce gars-là, non, réfléchissons un peu. Je te pose une question. ba nga ko dalee dégg muy wax ba léegi lan nga dégg mu wax ko muy jëriñ réew mi. boo ko xamee wax ma. ah non non dama la koy laaj wala mu wax ko wala mu jëf ko lakk leen taal leen lakk leen kër yi xeex laa gëm ku ma fekk si ci xeex xam ni man xeexkat laa nangam ak ki nangam diw sàcc na ay milliards diw nangam ak ki nangam ñu jàpp tëj ñii yéen ñi torox ñi ko topp mu ni leen li tax ngeen torox borom alal yi la. mais non wax ma. non c'est wax ma ci benn man je veux bien que nit ñëw ni ma lii la def nga mën cee teg sa baaraam ni ma lii la def muy jëf lu concret par exemple nga daaj ngunu ginaar nga ni man ngunu ginaar gi fii ñi denc ginaar yi moom moo ko defar. non non qu'on me le dise. wala nga ni ma baat bu rafet bi wax na ko wax ji defar Sénégal jëmale Sénégal kanam je ne l'ai jamais vu te amul mbindeef mu mën a toog ci kaw suuf wax ma ko. xam nga léeg-léeg ma nit ma gis ci commentaire yi ñu naan da nga ko bañ aw ma jot googu sax j'ai pas ce temps joto di bañ ma sàmba ma dem je n'ai pas ce temps moo nekk ci scène politique di def lu yàq sama réew mi ma bëgg gëm ko kon damay taxaw jàmmaarloo moom xam nga su ma ko deful lu ma ciy fekk képp ku toog di seetaan nit di yàq réew mi te defoo ca waxoo ca jarul ngay jullee ko woor a ko defal dara yàlla boo duggee ci biir na la duma. mais avec tout ce qu'il a fait. te ci loolu laay dox parce que du ma toog di seetaan ñiy yàq réew mi. mais est-ce que tamit doyen loolu na neex comprendre que ni moom dafa ñëw pour yàq réew mi ak plus de 10 ans yi mu def dans l'opposition xeex ba toog fi mu toog aussi. waa déggoo li ma la wax de son plan sa stratégie fii la ko jëmale woon moom xamoon na fi mu jëm ak li mu doon bëgg a def même ci opposition ba mu nekkee ci 10 ans il a toujours inventé des mensonges. mais lan mooy intérêt bi mais déggoo ma la taxaw na assemblée ni dañ doon séddale 10 millions à des personnes booba mu ngi yàq deru ñooñu c'est-à-dire que préparation la c'est-à-dire que dafa toog di dugg ci xelu nit ñi di fay ci xelu nit ñi di refaire mentalité nit parce que booy yàq société ki ngay yàq mooy nit ki parce que nit mooy société. sans les humains y a pas de société d'accord. donc boo bëggee société bi yàqu da ngay dem yàq xelu nit ñi mooy la ngay dugal ci bopp bi. bon soo ko seetloo histoire de l'islam noonu la woon ay nit ñoo xam ni c'était des profitards toj ci bopp nit ñi tabax benn statue di ci sotti ay deret naan ko yàllaa gi demee noonu dem ba nit ñi gëm loolu topp leen ca loola. am na wala amul société noonu lay doxe parce que dafa am ñoo xam ni seytaane moo leen gemb. du nit lu mu def mu am réussite rek sunu borom moo ko ca dimbali déedéet parce que yàlla may na seytaane muy jox nit pouvoir yàlla may na seytaane muy jox nit alal. yàlla may na seytaane lu bëri loo xam ni day mel na yàlla moo la ko defal te fekk yàlla defalu la ko. seytaane la booleel bàyyi la mais kuy taxaw di fen wax ja di dañ te yaa wax mu dañ ngay waxati mu dañ nga waxati mu dañ dem naa fa dematuma fa dem non musuma faa dem xaw ma leen dem naa fa. je donne des exemples compte yi 1000 milliards nga ca nga dellu assemblée taxaw. mais ñu benn compte la boo xam ne état ko moom. mais yàq réew mi à quelle fin vu que ñoom ñoo fa la patrie avant le parti don de soi ñoom ay patriotes lañu. pas lui xam nga un slogan ku ne mën naa inventer slogan bu neex a neex nga teg ko. mais là c'est pour tromper parce que mënoo wax nit pour nga nax ko da nga koy naxee lu rafet ak lu neex a dégg nit boo koy nax ci lu neex a dégg ak lu rafet rek nga ko mën a naxe la preuve sax d'ailleurs kuy dem di labati di jéem a wuti jabar sax da ngay toilette ba jekk daal di dóor sa parfum taxaw watu defar bu ba di wax ju neex yow soxna si nangam ak nangam. mais boo ñëwoon taxaw gaññe sa kanam gi taxaw xasaw tilim nga defoon daan la recevoir. ndax daan la accepter. c'est parce que nit image lay xool d'abord bu xoolee image ba pare kàddu lay dégg léegi nag les plus grands truands ñi gën a parce que gis nga boo demee ci le livre qui s'appelle Le Prince. de Machiavel. mais yooyu la lay wax image projeter image yu ba mën a capter attention wu nit ñi soo ko capter ba pare deel wax yu leen mën a nax tee leen fa maanaam wax yi toujours parce que société boo dem am na ay kàllaama ak i kàddu yoo xam ne ay kàddu yu rafet la fexeel ba dajale kàddu yooyu nga dagale leen rafet tabax ko ba mu rafet nga koy dugal ci bopp nit ñi te wax dafa am doole li ëpp doole ci àdduna mooy wax
d'ailleurs je suis allé jusqu'à dire que même li yàlla sàkk lépp wax a ci ëpp doole. xam nga fu ma ko teg ay waxam la de nee na lu ma soxla lu ma bëgg lu muy wax lu muy def danaan kun. kun du wax. lu mu bëgg rek kun lay wax du dëgg. bu ne kun loola am déet du wax. noonu la amee doole ci doomu aadama. d'accord. kii musul am xalaatu defar te fii ba jant bi di sonk du ko mas a def te am na foo xam ne bu ñu fa àggee. non kii bu ñu amoon xam nga dafa am loo xam ne yàlla daf nu cee avertir daal. mooy lan mooy dee leen jëfandikoo seen xel yàlla fu mu waxee ci alxuraan yi yéen ñi gëm ak yéen ñi jëfandikoo seen xel. xam nga lu mu waxati dafa am loo xam ni sax ma dimbali ci un peu Abdou Aziz. yàllaa ko jëkk a wax loolu kon boog procureur gannaaw da ngay convoqué rek dama nga ubbi alxuraan te nga convoqué yàlla. xam lu mu wax ci alxuraan moo ni doomu aadama dama ko sàkk teral ko mu suufeel boppam ba yées bàyyi ma. lii may wax alxuraan la. bien sûr loolu de moom am na. alxuraan laa lay wax da ngay wax kii wax mbaam xuux kii nag bàyyi ma la wax cela veut dire que tout bàyyi ma ak bu mu mën a doon booy convoqué kon demal convoqué yàlla parce que moo ko jëkk a wax. kuy comporté woo suufeel sa bopp ba àgg ci à ce niveau là àgg ci gat sa nga xam di daggi saagay ndey te yàlla rëbb ko ba pare nga tudd sa bopp julli te bu ñu wootee nga ne allahu akbar taxaw tit da ngay nax sa bopp ngay wax luy tàngal xolu nit. ngay sosal nit ay wax rien que pour yàq ko wala da ngaa bëgg a satisfaire nit da ngaa bëgg lu neex doomu aadama yàlla sakkul mbindeef muy noyyi ci ko suuf mu jaral ma yàq sama diggante ak sunu borom waxuma la sax sama diggante sama borom mais sama diggante ak beneen doomu aadama du ma ko def. man lu may ànd ak nit rek ci xel laa koy ànd loo ma wax danaa dem toog faram-fàcce ko su leerul ci sama bopp ma dem. wax ak ay doomu aadama ni leen lu ngeen xalaat ci lii xelale leen ma parce que nag saay nit ñi dañuy xam loo xamul di gis loo gisul di dégg loo déggul kon boog del diisoog nit ñi pour ñu lay dolli. ok mais aussi tamit. kenn amul excuse. mais aussi dëj kase bi ak déclaration gis naa ñu bëri kenn mel ni ay ñoom Amadou Ba ne presse bi ñoo déformé ay waxam waaye waxee ko noonu pare di ñu. mais wax ji saa ay kàllaama yu leer nañ la wax xam nga dañoo am ay manipulateurs ak ay nit ñoo xam ni. seen métier mooy toujours di jéem a jàllar bi waxi nit ñi. dañuy seet toujours bu defee erreur nan gaaw daw corriger waxam ci wax na lu ëpp nan la ñuy waxee ñi daal di dajaloo toog ni nañu wax ni non dafa waxeewu ko noonu dafa nii noonu li mu wax dafa leer. awma levier mooy awma jumtukaay gu waroon a tax ma di ko wax te xam nga lu ko ñëw lu gën a dëggal loolu. xaw ma nan fay. bi nekkoon le président cour constitution Babacar Faye xaw ma Mamadou Faye xaw ma mais mu ñëw taxaw ni rapport yi te boo ko fàttalikoo rapport yi délai yam waroon a génn à l'époque dañ ko doon bloqué ba mu nekk ay mois duñ ko génne ba ñu def seeni déclaration dette cachée di ko wax ñi naan waa d'accord nee ngeen dette cachée génne leen rapport yi ñi naan du ñu ci wax mais booba dañuy préparer toj bopp nit ñi ba mu ñor ci bopp nit ñi ak ci seen xol yi ñu doog di génne rapport boo xam ne boo ko xoolee doo ci gis loolu te doo ci gis sax ay détails mais dama am problème ak sa fay la problème bi ma am mooy ba mu taxawee di wax te yow yaa tëgg lool te loolu mooy sa liggéey da ngay génn ni amul salaire bu rëy bu mu la ko jaral oto yu rafet bu mu la ko jaral position bu mu la ko jaral ak ku ma mën a àndal nga fen ma te di su ngay fen bu dee fen bi ci yow la yem ça c'est pas mon problème mais booy fen peuple bi te peuple bi di ma fay man sama salaire ma gis kuy fen boo xam ne day yàq damay taxaw ne la waxoo dëgg. mais est-ce que amoon obligation de réserve aussi vu que ni. amul obligation de réserve moo taxoon mu noppi. amul obligation de réserve parce que non attends rapport c'est public non. rapport c'est public. bien sûr mais kon mënut a génn wax ci rapport bi ni li mu wax amul parce que nekkul ci rapport bi. non Mamadou Faye waxoon na fi ay temps bi coow li jubee mu ni rapport bi du nekk Cour des comptes initié wu ko mais ñoom ay rapport de lañ leen jox moom la ñu apprécier. non xam nga ni mu doxee mooy rapport buy am c'est loi la gouvernement mooy wax ni leen def dem leen ngeen saytu li fi am. Cour des comptes bu ko defee ba pare ñëw jébbal leen ko d'accord. mais la fa ne nañ wax ca la ñu wax ñoom. rapport nga def génn nga ko c'est parce que da ngaa gëstu ba gis dara yamal ca la nga gis mais bul sos loo xam ne kenn gisu ko. mais rapport Cour des comptes actuellement il n'est pas encore officiel. waaye déggoo ma de
su xasee ba génn non yapaase la ñu wax parce que ba mu koy wax ça fait plus d'1 an. kon rapport ya génn ba muy wax ay affaires de dette cachée boobu c'est dans le passé. rapport amoon na rapport génn na d'accord mais bu rapport génnee yëpp man mi ko def man en tant que agent ñi di ma fay mais soo taxawee di wax dara nii dafa am dette cachée mais damay taxaw ni man la ma liggéey dette cachée newu ca au moins xanaa mën nga wax loolu. ba pare mu poser la question sa dette cachée bi ngay wax ma fu mu jóge mais non attends nit day wóolu yàlla tey wax dëgg gis nga nag kaami la leen soxna si ku gëm ay position ak i njëriñ ba tax ngay fen wala ay fen nga gëm ci fen gi parce que ki xam dëgg ki ba pare gëm ci fen gi moom ñoo bokk atte bu la yàlla dóoree téeméeri yar moom it téeméeri yar la koy doon est-ce que xam dëgg luy lor réew nga gëm ci sa bët yaa ki koy jëf yéen a bokkaate sorewoo leen de moom amul sorew leen yéen a bokkaate sa devoir mooy nga taxaw ni kii ngi def luy lor réew mi ñi freiné ko bala moo agsi man xam naa ni nit a ngi ciy pexe ka gasaka def ma xam ko ba pare ni pat ba pare taxaw ni sama yoon newu ci mais sama yoon newu ci génnew la kon yow looy def ci société parce que yàlla ba mu ñuy boole ñuy créer société ñiy ànd di nekkandoo c'est parce que dafa bëgg ñuy jokkalante di xamalante di liggéeyante di def loo xam ne day avancer loo société bi kii defar ñi gën koo jàppale kii yàq ñi génne ko ci mais yow xam nga koy yàq ba pare nga noppi. alors mais ci mutisme boobu noonu ci laa bëgg ñu taxaw ci parce que wax nga ko sànq carrière jëru ko wala ambition wala des calculs politiques du ko jar mais surtout aussi le mutisme du président de la République ci li nga xamante ni moo xew sachant que dette cachée bu ñu ko waxee ci réew mi mën naa jural dëkk bi ay tooxa duna parce que actuellement ci la nekk ci morosité économique moom mu pataaral ci ak ñi nga xam ne ñoom la Ousmane Sonko toogaloon ci taabal bi ñu doon waxtaanee te ci bëri bokkoon ci biir gouvernement bi am ay économistes ñoo nga xamante ni si ñoom ñëpp bokk nañ ci les artisans de la dette cachée ku ci nekk ñoom lan moo ci war a nekk sa responsabilité rawatina. waaye ñoom ñëpp y compris le premier ministre bi fi nekk actuellement ca ña doon défendre dette cachée la wax vidéo yaa ngi fi di dette cachée am na la wax te il se dit financier il se dit économiste mu taxaw di ko défendre te nee na mu dem ba ca biir mu dem ci kanamu benn télévision di wax ak Maïmouna Ndour Faye ni ko dañ ñoo dribblé mais yow nee nga tu es un financier un expert bien positionné yore tous les documents et les éléments parce que amul lenn loo xam ñu ngi koy jàllale ci gouvernement bi te jaarul ci loxoom kon li jaar sa loxoon lu tax tey nga bëgg a nangu ni dañ maa dribbler comment yow tu partages les mêmes informations que le président yaa ngi moom yéen a bokk les mêmes informations kon nan la dribbler non dribble amu fa sénégalais ci boppam moo gëm njariñ ba lu mu ko jaral fen jaral na ko xam dëgg waaf jaral na ko lu ne waaf na nit ñi jiitalu ñu yàlla ci dara njariñ kese le président du ma ànd ak nit muy defi fen may taxaw di la seetaan du ma ko def ba mu juddoo ba léegi yàlla ak may suturaal bu ma naree dund téeméeri at dinaa am dund téeméeri at waa léegi nag yow ma ragal la parce que oto bu rafet beeg bureau yeeg ay salaire yeeg ñi naa ma maay monsieur directeur wala maay monsieur ministre bëgguma nga xañ ma ko parce que yaa ma chérif nga taxaw di fen ma toog di la seetaan du ma ko defal kenn parce que ministre gi ma doon yàlla da ko bindoon ci sama jë mu jaar mu dans tous les cas danaa fa jaar parce que mook sama ruu ñoo ànd mais nag yàllaa ngi xaar ci man ko bu ma ko joxee ma doxal fa dëgg lépp lu ma la jox ci kaw suuf rek dafay bëgg de nit ñi xam nga lu tax léegi ñu sànku danoo fab yàlla teg ko fële jiital àdduna keroog dama dégg un débat petit débat bu am ci internet ñi naan xawma lan les intellectuels ñoo yàq Sénégal ñu ni yéen ñi jàng intellectuels yi mais ku am réew un juriste la ñuy dénk ki jàng ba pare moom la ñuy dénk baykat ba nekk ci àll ba lu dul xam a déqeek raado yooyu la xam kooku daañu ko jox justice wala dara ki ñu jox justice banque ba ka jàng comptabilité finance ki économie kooku la ñuy jox non kon kay bu yàqu amee ku yàq ñoom ña jàng non les intellectuels malhonnêtes boo honnêtul nan la yàqe lan mooy seen préoccupation bu ñu jàngee ba am diplôme ba génn jox leen léegi nan laay dajalee xaalis nan laa amee kër di dawal ay auto di noos seen première préoccupation mais au lieu ñu concentré lii ma nekk nan laay andi ay xalaat rafetal ko jëmale ko créer ay débat yoo xam ne dañuy seet société bi nu muy avancer préoccupé wu leen li ngeen jëkk a def oto bu rafet kër gu rafet dajale ay kër yooyu naa investir naa def lii di mbuxum am na ñoo xam ne fa ñu nekk lu nu mën a def pour am ca dara ay weccit danañ ko def di dajale mais looloo fi xew te boo ko fi waxee ñu ne da ngay yàq der fii nit lay def lu bon
xam nga dafa am foofu tam ñaari wax. muy yan. gis nga soxna si kii def lu bon mu yam ci moom kii naan sàngara awma droit di ko wax je n'ai pas ce droit là awma droit di wër naan diw de day naan diw day lii day laa kii njaalo awma droit di dem naan diw day njaalo day lii day laa ça c'est pas mon problème mais ki nga xam ne mi ngi def dara te jëf ji impact peuple bi yàlla daf maa wax ne naa ko wax parce que daa bokk ci injustice envers le peuple. ok d'accord. parce que dañuy faral di wax naan waaw waa ji dafa bon muy yàq deru nag ma sàmba wala muy yàq deru non feeg mu koy def mu yem ci que kenn amul droit di ci wax nañ ko bàyyi parce que loolu diggante ba suñu borom la na ko lijjante ak moom. mais li may def muy yàq réew mi par exemple ki nekk góor jigéen di gën nekk ci koñ bi di ko pratiquer xale yi di ko gis koñ bi di ko gis ñëpp di ko wax da nga koy dénoncer parce que influence bi muy am ci environnement moo tax nga war koo dénoncer. c'est-à-dire mu yàq. la day yàq. parce que loo jëf rek am na ñoo xam ni buñ ko gisee mën na la caa fekk si bu dee lu bon kay kon freiné ko li ma xam na sens wala amul sens. tout à fait. kiy jëf lu bon ñi di ci teg bët mais da nga jéem a freiné kooka ba loola du law mais xoolal par exemple pour revenir un peu xam naa entre parenthèses mais dëkk bi yàq gi fi am ci mbirum góor jigéen c'est incroyable. waaw. mais c'est incroyable fa mu àgg sax nit ñi xamuñu ko tellement dafa profond. lu ko fi waral ay nit a ko fi waral ñi di ko gis ñi ko maslaa di ko bàyyi naa sama yoon newu ci googu nag mooy waral am réew tos man duma ko def de. d'accord alors doyen ji loolu dinañ ci ñëwaat mais dañuy dum biir assemblée la fa xew.